Serigne Mountakha Bassirou Mbacké baaxaayam kenn du ko natable surtout Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul nekk na ab xalif général kulli murit gannaaw deddu ko àdduna Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké naka noonu moom nag mi ngi tàmbale di jiite tarixa murit niki fukki fan ci weeru janvier 2018 moom sax jamono ji mooy juróom-ñetteelu xalif général des mourides kii di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jot na liggéeyal ay xalif généraux yu mu bokkal tarixa gannaaw loolu tamit nitu yàlla bi jot na inauguré juma Masalikul Jinaan fii ci Ndakaaru bés boobu nag doomu aadama yi gis nañu dayoo ba nga xamante ne moom la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké am ci bile bés jot na jiboole président Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade ñaar yi lee sax jotoon nañ toog lu ëpp juróom-ñaari at jotuñu wax Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nekk na ka nga xamante ni ci lu baax lay dox gannaaw ba mu toogee ci boppu xilaafa bi suufi bi nekk na ka nga xamante ni bëgg na alquran ak lii di xam-xam jot na taxaw bu baax a baax ci tabaxu daara ju kawe ci bi ñu duppee Cheikh Ahmadou Bamba laata loolu jot na yeggali liggéeyu modernisation foofee ca Porokhane fa nga xamante ne sax xabru Mame Diarra Bousso nekk yaay Serigne Touba fa la nekk Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nekk na ka nga xamante ne fa wegg bu baax a baax jàng ak digle kii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ak it day topp lii di alquran karim moom Serigne bi jot na amal ab fatwa moo di ne daal di tere bépp xeetu mbir ba nga xamante ne àndut ak lii di diine islam mi ngi gane si niki atum 1933 ca Daaru Kayel ki nekk jamono ji ci bopp xilaafa murit yi xar kanamam leer la àndal foo ko gis mi ngi reetaan moom surtout Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul mi ngi ca Daaru Minam di fa nga xamante ne fa lay dalal taalibe yi ak autorité yi ba pare daal di yemale ñëpp